jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye yow kii du Mor Xobar xanaa di yow yaay garder George de George nga xamante ni njombe gu mu def si digg dëkk bi ndax sama doom la ëmbal yow ma wax nga taxaw si buntu këram gi ak sa jaasi ju ngande ji fan yëpp maa ngi la gis nga yor sa jaasi ji. gis nga yow fëccee laa la wax yaa ngi muy bëgg moom George boo ko yóbbu maa la gën a xiif George fop waaw lu muy wër George du ko wër une semaine ngi nii maa ngi taxaw si buntu këram gi di ko xaar mu génn mu bañ a génn suy génn ma koy rey une semaine doom la ëmbal ma sama ñaari doom la ëmbal ba pare këram gi ay ngeen di xaj ñoo nekk si biir maa dugg xaj yi dàq ma yow taxaw fii waaw te boobu ba léegi lu mat fukki xale ak juróom yu jigéen yoo xam ne dàq naa leen fi léegi kër George gi xale yu jigéenu dëkk bi nu ngi koy rag ko hôpital jaxaaw ba rek ku ñëw ma dàq nga dellu sa kër ndek sa kër bàyyi waaw George si biir moom nangul génn ay xaj dafa bàyyi waaye moom mi du génn te xale bu jigéen du ko fekkaat si biir waaw génn wàllu koñ bi yëpp ëmbal na leen chef de quartier nag yàgg naa fat mais mi ngi doo am daj waaw kii mu fat ëmbaloo ko la zi la xëy xanaa moom de sañul loolu moo xaalaa nit bu jógee sa àll ba rek ngeen may ko téeree dëkkal ko ndax xaalis bi mu yor rek yaag chef de quartier bi xamoo leen fu mu juddoo xamoo leen fu mu yaroo xale yi dëkk bi yëpp ëmbal na leen maa ni bu ma tooñ naa ma yàgg chef de quartier waaw lépp chef de quartier la lépp moom la parce que kii ba mu ñëwee si dëkk bi ni day bëgg sañ si dëkk bi dañ ko may terrain wax chef de quartier moom Mor Xobar loo si xam ma ni ko kii fugitif la may nduróol waaw man maa yàgg ci daan film waaw ñooñu ti rëcc ci prison yi la may nduróol ci kaso yi ñooñu ti rëcc di daw wala ñu def gaaf seen dëkk daw dem beneen dëkk moom la may nduróol chef de quartier ni ma non bàyyi li ngay wax waaw ndax waa ji bokkal na ko fukki junni man fukki junni yooyu ñetti téeméer la ma si jox ñetti téeméer kese laa laal te mën naa ko delloo te laal na xale yi dëkk bi yëpp saf doomu chef de quartier moom kese moo fi ëmb waaye de yow xanaa yéen tam sañoo kaa rey boo ko reyee ñu mu ëmbal ñi seen doom yi fan la ñuy amee papa dama ni la nañ dugg si biir këram gi waxtaan ak moom bu bañee nu xool nu def yoon a ngi fi maa ni la kii ku ëmbal da ngay perte parce que kii dund tubaab lay dund waaw bu ma yëgee sama doom ëmb na ma daw dugg si këram gi ay xaj dafa bàyyi ngan di xaj waaw vie fou la ma wax vie fou suñu nasaraan la ko làkk ma la koy teg solof waaw dañu man sàcc laa loolu la xaj dàq ma génn dama ni nga teg jaasi ji sa jaasi ji yéen tam gudd na lool dama ni George mi mënunoo jaaxal nañ ko liggéeyantee neneen na dul nii nga ko bëgg a liggéeyantee bii moom mooy mujj moom ma ni lijjante bi lenn la wax jëru muy gudd muy gàtt fii laay xaar mu génn ma dagg si digg bi waaw ñëpp noppal dootul ëmbalati kenn jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye yow na ngay dox wala na ngaa dof wala la dal ah booy saraxee kilo ceeb ngay saraxee kilo ah indi naa saako ceeb si kër gi rek ngay pasaree bu may ñëw léegi laa di yegg taalibe bi xool potam bii mu fekk fi kilo ceeb ngay saraxee yow xanaa ma bëgg rey ak réew bi fu mu toll nii papa taalibe bi dafa ñëw fekk ma may sinap ma ne ko demal nga sarax sa bopp si saako bi ah am na fulla rek la def waaw ku ñëw yàlla war nga ko demal saako ceeb baa ngi noonu demal sarax sa bopp boo neexee mu tibb 5 kilos sax yóbbu waaw ji ngay sinap bu la bëggee ne la ñëw takk man maa sonn si sinap saa yoo xëyee soo sa yéree sinap waaw maquillage sinap taal sama courant bi rek te pasar rek sinap ngeen di wax si téléphone bi journée bi yëpp yaa sinap waaw na la takk bu la takkul ma may la keneen waaw moo fonton am na keneen ki tamit ki ngay njëkkoon ki baax mu tudd sax TikTok xaw ma man sa turu far yi man xaw ma turu lan lañ ay TikTok ay sinap rek nga xëy suba ba nga toog ak ñoom sa téléphone bii na takk waaye yow papa sinap day nitam papa sinap du nit di ay yéen sama papa mi moom seer la di sinap du nit TikTok du nit ah sañoo loolu sinap kay nit la sinap moom nit la parce que saa yoo xëyee fajar fi la lay gis nga taxaw journée bi yëpp sinap si xoolal lii sinap xoolal lee sinap xoolal lii ma bàyyi la di affaire xale la nga ne ma sinap du nit sinap kay nit la ndax sa jour moom ngay waxal fii bay guddi mëtt de samay dégg ngay wax ak sinap waaw na ñëw takk nag bu takkul keneen takk papa sinap du nit application la yow papa sinap du nit papa bul wax loolu fenn di ma rusloo sinap du nit mën naa ko def nag yeneen nit gis ko yow nga ni sinap du nit man de lii xaw ma fu mu koy waxee yow sinap sama courant bii xam ni chaque jour si ngay nekk di kërti may muñ noppi ni bis bu sinap tegee tànkam si digg kër gi ni day ñaan si ma tiire waale ko da nga yow sinap du nit sa wax yéeg sa wiñaaru gi nga nekkee yëpp ak sa maquillage chaque jour maquillé wu dem sëlmu si robinet bi maquillé wu sëlmu ndox facture ndox facture courant yëpp may xaar sinap da nga yow sinap du nit ma ne yow suba boo xëyee mindaanu ji ngay wut yow te yow mbóot sax bu ñëwee ñaan seen naa la maye. papa man liggéeyu ma mindaan de su ma xëyee daal liggéey kër gi yëpp naa ko liggéey nag ma pare liggéey nag moom damay nekk sama téléphone ndax am naa abonné yu bëri abonné yooyu sax man naa see am jëkkër kon kay yow sinap bu nekkul nit TikTok du nit TikTok moom it du nit waaw kon yow daal da ngay nekk si sa téléphone bii rek di wax kon yow est-ce que dofoo sax si diggante bi da ngaa dof dala xel laa lay yóbbu parce que xëy suba ma ngoon sa téléphone bi di wax yow kese
waxoo kenn lii jaaxal. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye ana koy jaay fii yow nan nga mënee jaay ba pare wacc sa njaay mi fii dem jaaykat day toog. maa ngi ko doon laajte Fally Ngoye maa ngi jégalu de dama doon. da nga doon saw yow nan nga mën a tegee fii sa table ba pare taxaw si miir bi di saw boo bëggee saw doo dugg si biir kër yi nga ñaan nga saw. lii de moom wax dëgg yàlla rafetul moom. loo xam si baadoo la waaye nag bàyyi loolu man la gorolaay cuuraay bi te le parfum la garbu santa kaani xorom polle wala big pëtre sag wala dala loo bëgg aca maa ngi xoola maa ñàkkul dara loo bëgg lépp am na fi. yow sax man dafa mel ni dafa am fu ma la xàmmee de. yow sax daa mel ni dafa am koo may nuróol xaw ma nag fan la. ndróol sante man dëkkuma côté bi yëpp mooy loolu te ñaaw naa ñaaw goo xam ne bërëmu ñu mooy ndróol quoi mais waxal si daal yi nag soxla ma si bénéfice man maa soxlawul bénéfice bëgguma bénéfice xoolal loo xam ma jox la ko nga dem loolu ndaw ngay fay ma jox la nga dem amul sax ma dem te ñëw yaa fi bàyyi. waa kii di directeur la kay man la Aïda xaritu kumba bi. Aïda bon Aïda non certainement nag maa jaawale quoi man dëkkee ma côté bi sax ma sœur. ma ni nga bàyyi sa français yi sama xarit nga ñëw di doxaan naan yaay directeur port dama ni soo weddee li ma lay wax kumba day ñëw yendu sil ma tey mën naa taxaw fii léegi woo ko. ah bon mais comment tu vas gëj naa la gis trop mais c'est vrai bon li nga gis nii nag du dara quoi xam nga rek benn émission boo xam ni directeuru banque yi dañuy jël directeuru port comme man mii ak ministres yi ak président yi xam nga dinañ yóbbu si marché yi xam nga di leen gasloo ay camp affaire yooyu quoi caméraman baa ngi côté bële taxaw xam nga daf may filmer xool xam naa mën a réussir jaay quelque dàll quoi émission bi loolu tudd quoi da ngay jël borom doole nga jox ko liggéeyu ku ñu amul dara ñu xool ba xam ne si mën a génn quoi xam nga man nag jàmbaar laa quoi loolu tax ma taxaw nii quoi mais mën nga dem garaawul. émission ban télé lay daw ma seetaan ko maag kumba. bon dina daw site internet yu bëre lu mel ne dañ Kumpa TV danañ ko teg gis Mandu TV danañ ko teg ak jàpp sa ñaambur tamit dina ko teg. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram. non Olof Njaay lu mu wax dëgg la jigéen daal soppal te bu loolu quoi yow na ngay ànd ak sa gel te dem góor saaga ko nga futte ko xeex ak ko góor ko ba toj bopp bi ñu jàpp tëj le 6 mois gel bi delluwaat si ku góor kooku mu takk ko sa ginnaaw quoi dem ñëw fii daan day sëy quoi xam nga man moom ñu sacrifié moom ñu tëj ma ku ma doon xeexam mu dem sëy ak moom kon kay mu doon génn ak moom avant man loolu laa sibir woon léegi mën nañ def quoi sarax bi quoi mën nañ def bëyu sarax bi mais bàyyi maa ngi fii saa bu ma bàyyi prison ma génn rek ñëw ba këram tëb miir bi toog si biir këram ñoom laay xaar yi ñëw man yàkkamtiwu ma. wuy sama waaye yow kañ nga génn ak yow looy def fii waaye yow kan moo la wax sax man fii laa dëkk ak yow foo jaar sax ba dugg si biir kër gi dama ni nga génn sama kër laa la wax wala ma yooxu léegi ba nit ñi ñëw ma ni yow sàcc nga. mais yooxul yow la rek man dara saf ma isaan yi waaw man xam nga laay bañ échec laay bañ ba may jàng nekk tout tànk sa ma ti jël p may jël 5e ñaari yoon la ko def ma bàyyi dem nekk téer waaw asanti ñëw tay baas ak yooyu ñu may jox zip sérieux ak ay omb ma bàyyi xam nga ma ñëw doxal na nga jox may génn yow nice benn gaañ ñëw gaañ bu kenn xamul fu mu jógee provoqué ma xeex ak moom ngir yow ñu tëj ma nga dem sëy ak moom loolu mënu ma koo bàyyi. dama ne la sama jëkkër nekk fi dafa dem jàngale ji moom defu la dara man defuma la dara yow yaa doon xeex ba nu tëj la dama ne la man jigéen laa rek dan ma ñaan si rek man ma dem sëy. man merewuma aussi ñu la ñaan si sa jëkkër laa mere waaw parce que dafa ñëw provoqué ma xeex ak man ñu tëj ma mu jaar si ginnaaw takk la waaw léegi day def si xelam ni gañe na ma quoi teg na ma dil ñëw na jellu ma jël sama gel yóbbu loolu laa mënul nangu. day ñëw taxaw parce que man ni dama la takkoon si buum boobu moo dëgërut ndax wëñ la parce que diggante ay gel ak far la woon waaw day ñëw taxaw nag tekki la ba pare waaw bu la tekkee ba pare ma taxaw ni bàyyi naa la waaw ma ne ma dagg sama buum moom mu ñëw doo am takkaat mu def si xelam ne ma dama la ba pare mu takk la man kenn du ma trompé booy sama rak sama àqu tëj laa jël si. dama ni la àqu tëj moom fi amul laa la wax man tëju ma la sama jëkkër tëju la. te yow sax xëy na loolu moo gën si yow ndax nit moom lu ko war a dal da kay dal rek. non jigéen moo garaaw déggal mu naan sama jëkkër man moo boobu ngay wax mënu ma ko gérer quoi yow fan yee passé nga ma doon wooye papa waaw ma bëgg may def affaire indo waaw di def affaire amante basan yooyu ay ti indo ñu saaga la ma simmee ko fu tekku raag ngir yow tey nga ñëw naa ma sama jëkkër tëju la boo moytoon ma lay lekk ak sa jëkkër. am na loo xam ne nag bu ko yàlla tuddee si jaam loolu rek mooy am demal nga defar sa àdduna nga seet keneen.
te nga fàtte lii balaa nga fi defaat leneen ñu lay tëj man soo ma dóoree dañ lay tëj ndax jabaru jàmbur laa. avant ngay nekk jabaru jàmbur gelu jàmbur ko woon da ngay génn si gelu jàmbur ba pare da am dugg si jabaru jàmbur. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok